maa ngi lay gërëm di la sant di la yëgal ne am naa mbégte ci daje ak yéen di ñaan yàlla defal leen jàmm ak jàppale leen ci liggéey bi ngeen nekk ndax looy def rek boo ci ànd ak yàlla dañ ko am dimbal yàlla na yàlla nekk suñu wéerukaay ñun ñëpp. may nuyu ñi seetaan indépendance jot sa bopp mën naa wax ne bi nga xamee ne tubaab yi ñëw nañ fi ba niki tey am na ñu taxawoon di bañ même lu jiitu loolu ca temps yi bi nga xamee dañ daan jàpp ay jaam di leen yóbbu Amérique di leen jaay am na ñoo xam ne xaru moo leen gënaloon ñu jàpp leen ba njëw ko ci loolu tubaab bi ñëw def fi administration ak nguuram terewut mag ñi jóg jël seeni ngànnaay di xeex ak ñoom sànq mën nañ ci wax ñu bari ñi nga xam ne lislaam moo leen yëkkati woon ngir aar seen askan aar seen diine mën nañ ci wax lal maam it Tafsir Maba Jaxu moom mi nga xam ne ci Rip ci Saloum dajale woon na fa ay kilifa diine yu mag yu jóge ko Fuuta yu jóge ko Jolof yu jóge ko Casamance ñaare nit ñi bu ñuy wax taarix duñ ciy boolee Casamance mais bu ñu fàtte ne ñi ñëwoon wuy si Maba Fodé Kaba Doumbouya ci la bokkoon kilifa diine la woon Moussa Molo ci Kolda l'islam moo taxoon muy xeex Mamadou Lamine Dramé Damet ak ñeneen ak ñeneen li ñu jël rek ci repère Maba yi mooy xare 1865 xare bi ñuy wax xare Pathé Badiane Pathé Badiane am na ñu ko nekk les Poos mais nekkul Poos Pathé Badiane mi ngi nekk diggante kër Kabbu ak kër Sulay Caam c'est-à-dire boo demee ba ca kanam ngay jot xuru Poos bi xare boobu ñu bëri ci magu Njolofeen yi foofu lañ tëdd mën nañ ci wax ku demee ni suñu maam Ngañ Ñang mi nga xam ne mooy maamu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax ku kenn la ci ku demee ni maam Samba Jëbu ñu bëree mën nañ ko ci wax kon bi xeex ak ngànnaay passé dañu continuer di xeex lu ñu doon xeex mooy li fi tubaab bi defoon ñu ngi doon xeex école bi ndax école bi ni ko Faidherbe bu waxee ci benn lettre bu mu bind 1865 daf ne woon jot na ci ñun ñu jël tuut tànk yi nga xam ne ñoo doomu nit ñuul yi ñu defar leen ba nga xam ne daañu fonk daañu bëgg suñ culture maanaam dañ leen doon jël pour soppi leen ay tubaab yoo xam ne dañu nekk nit ku ñuul loolu moo taxoon mag ñi da xeex lislaam bokk na tubaab yi da xeex lislaam bokk na ci li nga xam ne tax na papaay Bañes ma Alaaji Abdoulaye daal di gàddaay woon ñaari yoon dem Gàmbi ndax biñ ne ko da ngay dugal sa doom Baye Khalifa ak Baye Alaaji Babacar doom yu mag mu dugal leen école bokk na ci li tax mu gàddaay xeex tubaab boobu egg na ci aussi te bañ a nekk soldat parce que nekk soldat day indi dooleel tubaab yi parce que boo seetlee tubaab yi seen armes yi fi nekkoon yëpp Afrique soo si jëlee lu demee ni téeméeri nit juróom-ñeent fukki yëpp ay nit ñu ñuul lañu woon commandement bi rek moo nekk ñu weex daan bañ a solu soldat parce que gisuñ ci woon njariñ li ci suñu réew yi d'ailleurs boo seetloo suñu diggante ak Gambie bëri na fa ay dëkk yu bëri Sénégal yi nga xam ne dañu bañoon a solu soldat ñoo ko sanc parce que Gambie réewu anglais yi seen recrutement bëriwuloon mun nañ ci citer dëkk bu mel ni Thiamène Kër Beedam ñoom dañ ko sancoon daf ko rawukaay ñëpp ëppoon ña fa ñëw mooy ñi woon Kossy gii dende Kaolack mën nañ ci wax Kër Omar Sène ak yeneen dëkk ñuy dem ci noonu ba mujj gi ñu mel ni dafa am loo xam ne tegoon nañ ko ñu nangu ko mais taxut ñu toog
wane nañ ko ci mbayam gerte mi également mag ñi daan nañ ko xeex li ñu ko daan xeexee mooy dañu solo ne gerte gi lim indi mooy dañuy bàyyi ñun liñ daan bay mbayam gerte moo fi indi xiif ndax tubaab bi mu bëggee indi mbayam gerte daf ne léegi da ngeen may fay impôt xaalis ngeen may fay te ca jamono gerte rek nga mën a jaay am xaalis mooy li ñu doon wax la contrainte fiscale amoon na fi kon nit ñi dañ bay gerte pour am xaalis bi mooy fay impôt parce que ku ci fay daan impôt dañ lay toroxal da nga gis borom kër wala kilifa diine gu mag ñu jël ko yóbbu ko ci penc ma summi ko dóor ko ay yar tubaab bi daan def loolu kon toroxtaan ni ñu leen daan toroxalee noonu moo indi ñu daan bañ fuñ toll loolu dem ba ñu egsi ci guerre bi ñu egsi ci guerre bi indi na lu bëri ci indépendance ndax ñun nit ñi ñuul toll na jamono dañuy jàppoon ne tubaab yi dañu ëpp xel wala dañu gën a jàmbaar mais guerre bi daa am lu mu wane mooy suñu maam yi jóge ko woon fii solo woon soldaar bëri nañ lool am na ci ñoo xam ne gis nañ ay tubaab ñuy daw gis nañ tubaab ñuy jooy te ñun nit ku ñuul góor du jooy góor du daw dañ daan wax sax buñ la jamee ci gannaaw dangaa daw ku ci mos a dee rek ci dënn lañ la jam kon jàmbaar googu nekkoon ci ñoom dafa méttaan tubaab yi daw mais bi guerre bi jeexee ñu ne ñii waratuñoo ñëw di ñuy jiite waratuñ ñëw ndax ñii duñ dara suñ kanam moo tax général de Gaulle mi nga xam ne soldat woon xam ne nit ñi ni ñu nekkee woon ci xare bi su ñu joxul seen indépendance kon beneen guerre na judd moo indi 1946 bi guerre bi jeexee léegi ñu jox droit de vote ñëpp parce que bu njëkk soo dëkkee Gorée Dakar Tëngéej ak Ndar ngay wote soo ci newut doo wote bokkoo ci ñu ne léegi na ñëpp wote loolu mooy état bu njëkk bi jox nañ droit de vote ñëpp jox nañ ko également jigéen ñi parce que jigéen ñi daawuñu wote même France jigéen ñi daawuñu wote 46 lañ commencé wote loolu bi mu taxawee ñun Sénégal ñaar ñi njëkk a samp moo doon Senghor ak Lamine Gueye Senghor Lamine moom moo nekkoon député Ndar Dakar Rufisque ak Gorée Senghor nekk député àll bi ak Mauritanie député bu njëkk Mauritanie Senghor moo doon Léopold Sédar Senghor temps boobu Mauritanie dañ ko boole Sénégal Baye jóg daan ne Lamine Mamadou Lamine yenent bi du xëccoo ak kenn may faral kooku loolu moo indi kim njëkk a jàppale ci politique mooy Lamine Gueye soo demee këram néeg bi nga xam ne moo faree ci côté penk bi néeg Lamine lañ ko daan wax ndax da koo tabax bi mu ko tabaxee Lamine la fa daan dalal mujj gi politiciens yi ku ko seet fu lay dalal te ñëpp daan nañ fa ñëw même Senghor keroog bi muy faloo député néeg bàyyi la ko fekk keroog Senghor bi muy njëkk faloo député néeg bàyyi la ko nekk bon li waraloon bàyyi dugg ci politique mooy xam na ne fu ñu toll nii war nañ seet nu ñuy téye suñ bopp te loolu nekkul ab taalibeem doo nekk ab sëriñ daaram mais mu ci dafa wax dafa jëf wax ji bind na ab téere l'Afrique aux Africains maanaam Afrique nit ñi ñun ñoo ko war a moom ñi fi dëkk ko war a moom maanaam ay jàmbaar waru fi jeex na ay jàmbaar ñëw fi naan ñi jaar leen fii def leen li téere boobu mën nañ wax ne tey waroon nañ ko jàngale ci classe terminale yi ak classe troisième yi ndax ci seen programme am na ni ñuy jote indépendance amul ci loolu vision am dafa passé woon Sénégal bi nga xamee ne ñi ngi dem indépendance ñu xam ne suñu amee indépendance tasaaroo duñu am doole moo taxoon mu bokkoon ci groupe Casablanca groupe bi nga xam ne Maroc ma nga ci woon Ghana ngi ci woon Algérie ngi ci woon Guinée ngi ci woon
Libye ak Mali moo doon réew yi nga xam ne Afrique ñoo doon bañ bàyyi ñu doon jàppale te congrès bi nga xam ne amoon na Casablanca fële ca Maroc moom dafa fekkoon mu jàpp mais yénni woon na fa doomam papaas El Hadj Abdoulaye Ibrahima Niass ak secrétaire am Oustaz Brahim Diop ñoo ko fa teewal kon non seulement daana xeex pour Sénégal mais daana xeex pour Afrique ñu doxee noonu ba 58 De Gaulle ñëw na fi bi mu ñëwee peut-être am na image yu ngeen ci gis mooy bi ko wàll yooyu di tertu Senghor nekku fi woon Mamadou Dia newu fi woon wàll jooju ministre de l'intérieur ak Lamine Gueye bi nekkoon maire Dakar ñoo ko tertu ca la De Gaulle ñëwee ne su ngeen bëggee indépendance jël leen c'était le 28 septembre 1958 bu ngeen seete sëriñ sëpp ña nga fa teewoon De Gaulle waxtaan ak ñoom xamal leen na leen indépendance bi bu ngeen ko soxlaa daa ngeen ko jox ñoom ñu ne li ñuy ragal mooy ëllëg ñu am gouvernement boo xam ne day néewal doole seen diine kon constitution bi ñuy tëral nañ ko voté par référendum maanaam Sénégal yëpp nañ ci joxe seen xalaat boo ko defee De Gaulle doxewu noonu constitution bi daf koo jaarale assemblée nationale te ko loolu bàyyi mer ci lool ba yénnee ko benn télégramme di ko xamal ne li ñi waxoon bokkul ak li nga jëfee foofu li ma ci fàttali rek mooy te booba la France commencé xàjjale këru diine yi ndax ñoom kilifa diine yi demoon nañ ba am seen benn mbootaay bu ñuy wax conseil supérieur des chefs religieux ñu daan fa daje di xaar lépp lu jëm ci diine mais bi nga xamee ne France bëgg na doxal politique am dafa indi li ñuy wax xalif général naan diw yoo la ñuy def xalif général diw yoo la ñuy def nangam ak nangam daal di leen tasaare ci loolu dama gaa ñu may leen lu jiitu 1958 kenn du fi génnee benn kayit officiel buy wax na xalif général am na kon tasaare googu France def ko diine yi nga xam ne ñoo amoon doole ji ba tey ñoo amee doole ji sax moo indi tey ñu dem ci indépendance ci conditions yi ngeen xam ci liñ ci fàttali mooy Sénégal bi mu demee indépendance Mali la àndal suñ premier président Modibo Keïta la ñu bëri dañ koy fàtte parce que 4 avril bi ngeen di wax mooy date bi nga xam ne ñun signé nañ ci ak France ay charte wane ne dañu dem indépendance kan moo signé woon loolu moo doon Modibo Keïta ak Mamadou Dia ci boole su ñaar réew yi mu tudd fédération du Mali ñu jox ñu indépendance 20 juin 1960 loolu mooy datu indépendance fédération du Mali laata indépendance boobu ñoom Modibo Keïta ak Valdiodio Ndiaye ànd na ñëw ci Baye Niass fii Médina wax ko niñ bëgg a doxalee ak gis-gisam di sàkku ñaan bàyyi na leen bala ñu def fédération li ñu war a jiital mooy defar nit ki nga xam ne tey bambara bi jógee ko Mali duñ ko jàppee gan fii olof bi jógee ko fii dem kaay duñ ko jàppee gan defar nit ki ak yar peuple yi la waxoon ne moo war a jiitu fédération dégguñu woon waxam moo tax fédération bi ñaari weer la am ñaar fukki fan ci weeru août ci la tas 1960 ñaari weer la am bi ko defee Sénégal jël indépendance am 5 septembre mu fal Senghor premier président Lamine Gueye nekk président assemblée boo ko defee Mamadou Dia ne président du conseil mais ci jamono dafa mel ni ñaari président lañ amoon président de la république Senghor nga xam ne mbiru bitim réew ak mbiru défense lañ ko joxoon mais mbiru développement ak li jëm ci biir réew mi dañ ko joxoon président du conseil muy Mamadou Dia li ñuy wax ñaari kuy duñ bokk mbalka moo waraloon décembre 1962 dañu am indépendance ñaari weer rek coo am ci lañ jàppe woon ñoom Mamadou Dia Valdiodio Alioune Tall
Ibrahima Sarr ak Joseph Mbaye daal leen tëj Kédougou ñu jàpp ne ci taarixu Sénégal kilifa diine yàgg nañ ci taxaw ba fu mu ne ba ci bërki démb histoire yi amoon kilifa diine yi ñoo ci wax ci indépendance taxawaayu kilifa diine moo am na ci lu solo am liggéey nañ ci lu am solo d'ailleurs boo seetloo ñoom dañaan bañ école mais mujj gi nangu nañ école Alaaji Abdoulaye bañ école moo tax mu dem Gambie par contre Baye ubbi na école Médina ubbi na école Taïba lycée Valdiodio Ndiaye bi ñu ko yokk may na leen suuf ñu yokk biñ ko laajee lu ko waral mu ne tubaab bi dañuy doon jàngal pour wan ñi seen bopp léegi ñun dañoo war a jàng pour xam suñ bopp kon loolu moo doon politique am noonu la taxawoon ba ni muy génne àddina même bi ñu amee indépendance problème yu bëri yu am ci Sénégal muy 68 ci couvre-feu ba muy bi ñuy def code de la famille yu bëree bëri am Sénégal daanañ fi ñëw di ko laaj xalaatam wala daanañ fi ñëw di ko laaj xalaatam wala suñ ko woowaan également daan leen woon gis-gisam ma leen nuyu di leen sant wasalaam